loolu moom man mii rek man Serigne Dame avant may am carte d'identité damaa sonn. bu ma fatawoo tëf lakk lay def. salaam guys jaar naa leen bu baax tey nag suñu invité bi nekkul koo xam ne dama ñëw di leen ko présenté ndax xam ngeen ko bu baax a baax gars yi nañ leen dem déglu ji Serigne Dame Seck. kon na ñëpp daal di teewlu émission bi incha allahu rabbi ku ko teewlu rek njariñ dana fi feeñ. ak ay tawfeex ak ay naataange. Je me présente jamais. mais Serigne Dame dégg naa nag fu ñu la invité nga taal caméra ak sa jinne yi mbaa instant bii nii indaale woon sa jinne yi fii ci plateau bi. waaw ñu ci bëree bëri ñëw nañ. waaye nag nee naa leen buñ laal kenn buñ fay benn lampe tamit. waaw bii passé bi fi defoon la mën a yàq tamit benn caméra. waaw mais Serigne Dame keroog wax naa la woon ma jinne nga bañ est-ce que doo photo benn jinne nga envoyé ma ko sama téléphone ma xool. même bu leen photo day lakk. gisee naa ko ay yoon am na samay. taalibe yoo xam ne ñu ngi Amérique. ñoom loolu rek lañ bëggoon. waaye damay photo mais dinañ tëf lakk. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack. waaw sëñ bi jaab si rek yow tamit saa yu ma la ko waxee nga bañ Serigne Dame jaab si rek photo nga ngir yàlla nga wan ma jinne ma xool. gisee naa ko yoon daa am ay samay soppe yoo xam ne jinne rek lañ bëgg. Serigne Dame dégg naa gars yi dañ lay laaj ay vidéo jinne ay photo jinne lu tax defoo ko Serigne Dame defal loolu. ñoom ba tey dañoo ragal tamit ma jox leen tëri jinne ñu woo jinne ba tey dañoo ragal lool. léegi kon ñoom liñ bëgg mooy gis ko ci vidéo nii rek waaye ba tey loolu daa mënta ne. Serigne Dame yow daal nee nga photo ma mënul jàpp jinne wala vidéo loolu yéeme na de Serigne Dame xanaa yow mi ànd ak ñoom kon yow moo tamit mooy loolu kon. loolu moom man mii rek man Serigne Dame avant may am carte d'identité damaa sonn. bu ma fatawoo tëf lakk lay def. Serigne Dame dégguma li nga wax de ngeen avant ngay am carte d'identité boo photo day lakk xanaa yow kon jinne nga loolu nu mu mën a demee. man Serigne Dame waaw. avant may am carte d'identité dama sonn lool. lakk yi pour. bu ma fatawoo danaan tëf lakk. waa Serigne Dame ñaata taalibe jinne nga am nee nga am nga 60 jabaru jinne waa taalibe nag ñaata taalibe la wala ñoom bëriwuñ. ku ay jinne bëri man da ngaa déggagun ma limagun na samay taalibe jinne nangam la soxna yi rek laa lim de. la hawla wala quwwata illa billahil azim. waaw Serigne Dame fii nii Sénégal gis naa fa ay maara yoo xam ne fu ñu taxaw dañuy ndamoo ay jinne de lu tax yow doo ndamoo ay jinne. man jinne yi nit ñi ndamoo di kii man jinne yi ci ñëw ñoo may feeñu di ma sukkal di ma raamal. beneen bi ci topp tamit yébbalu ci man beneen bi ci topp tamit di ma doxal ay course. mais sëñ bi kon jinne yi déggal nañ la de kon gars yi dañuy soob nii rek amuñu dara say mission yëpp jinne yee koy dox. mission bu may dox tamit ñu doxi ko dégg nga wax bi. bu baax. waaw bu ku may noobloo wala dara ma yónni samay jinne ñu alus xelum kooku ni ma ko bëgg. waa jinne yi nan la ñuy def ba doxala say mission nan la ñuy def ak doomi aadama yi to doomi aadama yi duñ leen gis. am samay jinne yenn yi dama leen wax dañuy solo doomu aadama. doomu aadama bu yuuxu day mel ne moom moo yuuxu fekk la ko solo moo yuuxu. caay Serigne Dame borom jinne yi dégg naa tamit ci manifestation yi tamit danga fay yebal ay jinne loolu dëgg la wala. fi mu ne nii fee ñu doon manifester. bul yaakaar ne ñëpp ay nit la am na ñoo xam ay jinne lañ. Serigne Dame tamit yow nee nga jinne yi Ousmane Sonko nga leen booleel mais manifestation keroog ba Ousmane Sonko ñëw woon de. Sonko mi ngi fépp parce que li ma ko booleel ci ay jinne yoo xamante ni dañ koy déggal di ko topp ak di ko kii kenn xamul noonu tool Sonko ngi fépp. yow daal amoo morom Serigne Dame gëm naa ne yow daal yaay sëriñ bu mag bii nii Sénégal Serigne Dame foog nga wax ñu yow yaay kan. mais xamu leen kan mooy Serigne Dame bi xamu leen ban mission la Serigne Dame yor xamu leen ban seeru la Serigne Dame yor. mais sëñ bi defal ñu benn kéemtaan boog ñu xool gars yi nee nañ yow xamoo dara ndax mosoo def kéemtaan defal boog. ndax man sama loxo fi mu ne bu ma tàngee nii ku ma mën di dendal su ma tàngee su ma neexee raay ko mu gumb. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack. déggoo li nga wax. su ma neexee ku ma neex bu ma tàngee su ma neexee raay ko mu gumb. cey borom jinne yi kon xanaa loolu moo tax ñu naan la Serigne Dame borom pare naa yow amoo morom Serigne Dame yaay kenn. loolu moo waral naan Serigne Dame mooy borom pare na man lu ma jubloo def dama koy def fi sensé. nii may wax yow sa doomu ndey bi. dama am lu may seet rek na kon ma wax ko. voilà Serigne Dame kay keroog nee nga appartement liñ fay def day dakk Serigne Dame yow mën ngaa dem ci appartement yëpp est-ce que. fu ma soob mën naa faa yónnee li ma yor ci taalibe ji ne dama ko mën a wàññi. waaw Serigne Dame dégg naa tamit ni nga ne mooy bi day dakk ci par la force Serigne Dame foo ko teg ak date bi kañ lay dakk.
gis nga samedi bii nu jëm bu dellusee mooy bi day dakk ci force way laa dee day gaaw xam nga deeyu gaaw Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack. mais Serigne Dame yow yaay kan boo bëgg a dakkal affaire bi nekk ci xew ci biir dëkk bi yow yaay kan Serigne Dame foo juddoo yow. Daaru Minam laa juddoo suufu si Daaru Minam fa laa juddoo léegi kon am naa part de responsabilité ci réew mi loolu de leer na moom yow sénégalais nga bool nga vrai sénégalais nga mais loolu bu mu tax tamit nga wax li nga wax. léegi loolu moo waral sama waa réew dañuy bàyyi caaxaane ci force te mën naa koo lijjanti te fi ma toog tamit laay toog ba tey lijjanti ko bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. Serigne Dame tamit xanaa yow balaa ngay takk jabar nga mën ko man bëgguma takk nga ne damay takk par la force mais ñi nga xam ne ñoo siiw nag. bu ma ko siiw ak ñëpp de même jigéen gi nga xam ne dafa siiw te amul borom kër tamit force day am borom kër. ñooñu moom ñoo la raw niveau moom ñooñu moom mënoo leen di seyloo par la force loolu mënul nekk yow tamit Serigne Dame. ñoom ñooy idéal nit ñi de du ñoom ñooy référence. waa léegi lan moo waral kon duñ am borom kër ne wuti leen borom kër xale yi. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. loolu moom ànd naa ci ak yow Serigne Dame nit ñi ñu siiw ñi lu tax duñ gaaw a takk jabar Serigne Dame waxaat ci loolu ba loolu pour lan. léegi yow naka ngay siiwee doon kilifa ba pare foo jaar nit ñi kii la léegi yow lu tax doo sàmmante ak sharia. kon taxawal ci loolu noonu Serigne Dame taxawal ci loolu noonu ñi nga xam ne ñu noonu dañoo siiw nañ fexee am jëkkër góor ñi am jabar. loolu tamit xam nga am naa ci part de responsabilité. kon ñu bàyyi ci xel baax kon sëñ Dame Ngom. kon réew mi sëñ Dame Ngom. waa sëñ bi est-ce que li ngay wax ni tamit mën nga si dara yow est-ce que nekkul da ngay mbalak nii rek wala ngay kaf nii rek di sóob. këfuma caaxaanam. ku tuubul jaamu woo yàlla. dama koy di jënteeg yow ci nii ak ci naa. mais sëñ bi ñi nga xam ne ñoo yor benn jabar nag wala ñoom tamit foog ñu takkaat beneen jabar mais seen loxo bu jotul seen ginnaaw nu ñuy def. fi mu ne nii xanaa xamuñu ne buñ takkaatee seen wërsëg day gën a ubbi ko waaye nag booy takkee da ngay def ndànk dem ci sëriñ si nga xam ne yàlla may na leen. nga dem ci ñoom ñu les saxaaral. ah kon loolu yëpp am na si man de xaw ma ko woon yow daal balaa ngay takk soxna da nga koy les saxaarlu wala man de xaw ma ci woon dara. fi mu ne nii soxna boo koy takk. da nga koy xool man fi mu ne bala maa mayee kenn ak kenn dama koy xool ba gis ne dañuy am wërsëg bi day gën a yaatu ma soog leen a maye. waaw Serigne Dame nañ ñëwaat ci jinne yi nee nga yow ànd nga ak jinne foofu noonu mais jinne bi anamu wax loo ko boog mu wax ma dégg. fi mu ne nii bëgguma di fi wax loo jinne. émission man damaa woo jinne mu wax waaye damay bañ seen yëf yi yàqu yëf yi naka rek ñun ñëpp ñu dem loolu laay bañ. mais kon ana jinne yi mën nga maa woon weet benn jinne wala nga wax loo ko wala ñoom ana ñu fan lañ nekk ñoom. maa ngi mën a moom dama leen a pine rek ñu toog fi ñu toog xaar ma. fi ñu toog xaar ma noonu la demee. Serigne Dame yow gars yi nee nañ dangaa neex yow lu tax gars yi jàppee la comédien laa xamul Serigne Dame gars yi nee nañ dangay comédie de. sax comédie wun xanaa ci kaw nit ku kii rek maanaam day am nit yoo xamante ni yàlla da leen a bindee. Serigne Dame kon yow da nga bëgg a wax ne comédie woo quoi nii nga mel quoi naturellement kon da nga saf xorom rek wala. yàllaa leen ni moo ñaale ak xorom beneen bi ci topp tamit ñu am yu ne sango yoo xam ne dañuy am xorom. fu nu waxee nit ñi dañuy ree. ah kon yow da nga laal ci bayre bi quoi ci bayre jinne yi nga laal quoi ñoom ñoo la sang gars yi de nee nañ moom comédien nga moom. déedéet ci kaw ki gis ne kii comédien la rek te comédien sax moom baax na comédien moom dara nekku ci de. mais Serigne Dame dama bëgg nga boole ma ak benn jinne quoi mais dama déggu làkk ba de bu ñëwee lan la may wax moom. mun la Serigne Dame Seck bu Touba moo ma boole ak yow. nga ne ko dëgg loolu mission boo bëgg ma doxal. nga ne ko damaa bëgg di ànd ak yow nga may pouvoir may am doole di am xaalis. sëñ bi man damaa ragal de jinne bi bu ñëwee moom fan lay nekk mbaa man ak moom duñ bokk fuñ nekk de moom na leer de. jinne bi ñëw ci nit ki. moom placement daa am ko mi nekk boo ko soxlaa rek lay ñëw. damaa bëgg mu leer rek boo yebalee jinne ci man moom bu mu egsi bu mu yem si man de ndax jinne moom daanaka ay seytaane lañ. yooyu yëpp kon jinne tamit am na jinne yoo xam mission yi rafet lañ amee même na jinne yoo ay sayaatin lañ ay kàccoona mooy li ma la nettali léegi. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack. waaw Serigne Dame bàyyi naa ko dégg nga man ñemewuma jinne quoi bàyyi naa ko mais jinne yi ñoom lan mooy seen mission ñoom luy seen mission. jinne yoo xam ne fi mu ne lii seen mission. xam nga lan mooy seen mission dëgg-dëgg. lii seen mission dëgg-dëgg mooy di dem ci école yi. di dem ci néegi sëy di yàq. waaw Serigne Dame doy na bëggatuma jinne mais lan nga xam ci Ahmed Cissé bi nga xam ne doy dox ci plateau yi di wax joo xam ne amul teggin. waaw lu ci bëri noonu ma koy waxee noonu gëmu ko. waaw man nag baaxoo ma di wax ci nit. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. Serigne Dame nga ne moom daal day kaf quoi li mu wax gëmu ko day kaf mais lu tax nga ne sax baaxoo di wax ci nit.
waaw baaxoo ma di tudd nit tamit fu mu newul. ñun dañoo baaxoowul loolu. ndax ñun boroomu jom lañ boroomu fit lañ. borom gëm-gëm lañ. waaw loolu de am nga ci droit moom man moom jàpp naa ne Ahmed Cissé day kaf moom jàpp naa loolu de mais loolu nga ci xalaat yow. waaye yaa ma laaj. waaye lu ci bëree bëri. moom day kaf noonu rek. day kaf mais gëmu ko. waaw lu ci bëree bëri gëmu ko. voilà sëñ Dame benn question la am quoi yow Serigne Touba lan la defal foo toog rek sëñ Touba lu mu la defal. roo gi nekk ci man daa dof ci moom loolu la ma njëkk a defal te loolu sant naa ci roo. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. xam nga doomu aadama roo moo nekk ci moom. roo gi nekk ci man daa dof ci Xaadim gëmul leneen loolu kay doy na sax. jaajëf sëñ Dame émission bi jeex na yow lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax sa mbokku sëriñ yi nga xam ne ñoo fi nekk. nañ dimbali doomu aadama yi. te bàyyi caaxaan yi bàyyi mbumbaay mi bàyyi pomi. waaw. loolu wax la déggin la laaj borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee. waaw jaajëf gars yi affaire bi foofu lañ ko yemalee xam naa wa ci beneen vidéo ak beneen ndaanaan tey sëñ Dame la woon jaajëf gars yi lan ngeen di wax sëñ Dame ci commentaire yi.